ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ngeen fee dara doo leen rawati suñu vidéo bu ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di dellusiwaat ak yéen ci xaddiis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne daanañ ko ànd ak yéen di ko tibbee ci riyaadu saalihiin di jégglu bu baax itam gëj gi nga xam ne gëj naa ñëw ngir xew-xewi jamono yi rek ñoo ngi leen koy jéggulu bu baax a baax a baax. mu mel ne itam ñu ngi woon ci buntub xiif ak ay ngëneelam ñi ngi woon ci buntub xiif ak ay ngëneelam. jële nañ ci ibnu abbas radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam de daana toog ay guddi yoo xam ne lu mel ne ñaari guddi wala ñetti guddi yoo xam ne waa këram duñu am lu ñu reere. daanañ toog ay guddi yoo xam ne ay guddi yu tegaloo yoo xam ne daawuñu am lu ñu reere. ba tey itam mu ne bokk na ci li nga xam ne waa kër yonente bi daan nañ ko dundee li gënoon a bari ci sunu dund luñ daan dundee mooy mburu mi nga xam ne peppum lors lañ ko defaree te peppum lors bokkul ci pepp yi nga xam ne pepp yu bakkane yi la nga xam ne ñi nga xam ne am nañ daanaka duñ ko jëfandikoo ñoom peppum bele la ñuy jëfandikoo waaye ñoom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram li ëppoon ci liñ daan dundee mooy peppum lors moomu. li ko waraloon mooy ñàkk. hadiis boobu Tirmisi yu moo ko nettali. ba tey jëlee nañ ci Fadala ibnu Ubaydin radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam de bu daan julli saxaaba yi am na ci ñoo xam ne xiif daana leen jàpp ba dañ daan daanu ci jullikaay bi. wax nañ ne ñooñu mooy waa ahlu suffa mooy ñooñu nga xam ne dañoo ñàkkoon lool te daan nekk ci ruq jàkk yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne lu leen doy ci yére sax daawuñu ko am. nga xam ne ñenn ci ñoom mbubb rek lay am du am tubay nga xam ne ñenn ci ñoom tubay rek lay am duñ am mbubb nga xam ne dañoo ñàkkoon lool ba lu leen doy ci lu ñuy sol sax daawuñ ko am. nee na xiif daana leen jàpp ñoom ba dañ daan daanu ci jullikaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. nee na su ko defee sàmmi arab yi nga xam ne ñoom xamuñu lu xew dañuy jàpp ne ñii kat ay dof lañ dañ naan ñii xanaa dañoo dof ay dof lañ xanaa te fekk ne yow dofuñu xiif rek moo leen jàpp. waaye neen bu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama sëlmalee lim leen di wax mooy law taalamuuna ma lakum inda allahi taala la ahbabtum an tasdaadu faaqatan wa xaaja. bu ngeen xamoon dëgg la ngeen amee fa sunu borom subhanahu wa taala la leen yàlla dencal di ngeen gën a bëgg lool gën a yokk itam seenum xiif ak seenum ñàkk bu ngeen xamoon la leen yàlla dencal. hadiis boobu ba tey Tirmisi yu moo ko nettali. ba tey jële nañ ci abi karima mu ne déggoon na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy wax ne doomu aadama de li gën a bon ci moom
mooy regg, maanaam doomu aadama feesalul ndab lu ko gën a mën a lor ci biiram, maanaam biiram lépp ndab lu doomu aadama di feesal rek xamal ne feesal biiram moo ko gën a mën a lor. maanaam ci gàttal rek li gën a mën a lor doomu aadama mooy regg, di lekk ba regg. nee na loolu ci li gën a mën a lor doomu aadama ci la bokk. mu ne nit ki kenn waxu ko bu mu lekk, waaye war na koo doy rek ay cibb yoo xam ne dafay dëgëral ndiggam ba nga xam ne dina mën a taxaw, maanaam loo xam ne rek dafay téye ndiggam ba dina mën a taxaw. waaye xam naa dafa bàyyi woon xel sekkee ni ak jawee ni, moo tax mu ne bu fekkente ne nag loolu mënta nekk kon nag def leen lii, te mooy bu ngeen dee lekk ngeen xaaj seen biir ñetti xaaj. benn xaaj bi ngeen bàyyil ko lekk gi, benn xaaj bi ngeen bàyyil ko naan gi, benn xaaj bi ngeen koy noyyee, te bañ a lekk ba doo am foo noyyee wala lekk ba doo mën a am ndox moo naan. loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy bañ. moo tax mu ne nit ki daal li ko war a doy mooy ay cibb yoo xam ne rek bu ko seexee rek bu ko lekkee rek dina ko doy ba dina mën a taxaw rek. waaye fekkente ne loolu mënta nekk nag nay moytoo rek, waaye nay def biiram ñetti xaaj. benn xaaj mu bàyyil ko lekk gi, benn bi mu bàyyil ko naan gi, benn bi mu bàyyil ko noyyi gi. ndax rek lekk ba regg doo mën a noyyi wala booy noyyi di àppaat moom loolu ab coono rek la lay indil, te it baaxul itam ci wér-gi-yaram. sekkee ni jawee ni moytu leen ko. ba tey xadis boobu kii moo ko nettali at-Tirmisi radiyallahu taala anhu. ba tey jële nañ ci abi umama Iyaas ibn Saalaba al ansari radiyallahu taala anhu mu ne bis saxaaba yi radiyallahu taala anhum mas nañoo toog di waxtaane àdduna, fekk boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fa woon. waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a dog ca saase ne leen ndax du ngeen déglu ma wax leen, waaye ndax du ngeen déglu. ñu ne tekk mu ne leen innal badadata min al imaani, wax leen ko ñaari yoon ba ñetti yoon. ne leen ñagasug dund wala ñagasu solin, bañ a waajtaay wu rafet wala ñëpp di xoolee te jëmmi suñu borom subhanahu wa taala rek tax nga def ko. nee na loolu ci ngëm yàlla la bokk. xadis bi daf may fàttali sunu jàmbaar ja radiyallahu taala anhu, yàlla na ko yàlla dolli yërmande, muy sëriñ Abdurrahman radiyallahu taala anhu. ndeysaan kenn daaw ko gis muy solo solin woo xam ne dafa day xemmemlu àdduna, foo ko fekk lu woyof rek la daan sol. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woyofal sak colin te yàlla rek tax ci ngëm yàlla la bokk. ba tey jële nañ ci abi abdullah Jaabir ibn Abdullah radiyallahu taala anhuma mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mas na leen a yónni ngir ñu tasee jeeg njëggum Xuraysh, waaye nee na booba amuñu woon dara ci yóbbal lu dul tàndarma lañ yóbbuloo woon. nga xam ne tàndarma ji niñ leen ko daan séddale mooy benn doom lañ leen daan jox. nee na Abu Hubayda benn doom la leen daan jox, fekk Abu Hubayda moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitaloon ci ñoom ngir mu jiite leen. waaye nee na kenn ku nekk ci ñun benn doomu tàndarma rek la lay jox. nee na waxee la ñu ne ko waaw benn doomu tàndarma moom nan ngeen koy jëfandikoo. mu ne ko benn doomu tàndarma boobu de dañ ko daan muucu ni nga xamee ne noonu la xale di nàmpe, nga xam dañ ko daan sirantal, duñ bëgg mu gaaw a jeex. nee na waaye bu jeexee nag ñu daal di naan ndox. waaye nee na benn doomu tàndarma boobu suñu borom barkeeloon na ko ba daanañu doy ci bis bi. nee na itam daanañ jël itam ay xobi garab di ko tooyal ba mu tooy ñu di ko jëfandikoo. nee na bi nga xamee ne nekk nañ ci yoon woowu di dox ci tefes gi, nee na ñu jékki-jékki gis loo xam ne dafa mel ni am montagne. ñoom am montagne lañ ko tegoon ne lii de bi mu leen soree am montagne lañ ko teg. waaye nee na bi nga xamee ne dem nañ ba jub ko ba àgg fa nag dañ ne lii kat ndekete du montagne
rab wii ñuy woowee anbar la, maanaam doon rab boo xam ne ci biir géej gi la nekkoon, dafa dee géej gi génnee ko mu nekk ci tefes gi. ñoom biñ ko soree am montagne lañ ko tegoon. nee na biñ ko xoolee ñu ne lii de medd la. Abu Hubayda moo wax daan ne lii de medd la, waaye ñun kat ndawi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ, te it loru nañ, amuñu lu ñu jëfandikoo, kon mënees na koo jëfandikoo. nee na foofa sax nañ fa weer nee na tolloon nañ itam ci 300 nit, waaye nee na ñoom ñëpp mujjoon nañ tàmbalee am yaram ci jëfandikoo googu nga xam ne doon nañ ko jëfandikoo ci rab woowu nga xam ne moom li leen suñu borom feeñalal ci tefes gi. waaye nee na rab woowu maanaam rëy gi mu rëy daf leen a yéem ndax nee na bëtam yi rek bët yi nga xam ne moom la am, nee na lépp luñ daan soxla ci diw ci diiru weer bi ci lañ daan tànq ci biir bët bi dafa amaan diw gu fa daan taa, nee na ci la ñuy tànqee diw. nee na yàpp wi itam buñ ci daan dagg daanañ ci dagg lu tollooku yëkk, daanañ dagg ci yàpp yaramam lu tollooku yëkk. nee na Abu Hubayda daana yem bëtu rab boobu mooy anbar boobu ba bis jël na lu toll 10 nit ak ñett dugal leen ci biir bët ba, ñoom ñëpp ñu toog, nga xam ne kon bët bu rëy la amee woon moom rabu àll woowu nga xam ne moom la leen suñu borom feeñalal. nee na ba tey itam faaram gi dafa gudd ba yéem Abu Hubayda, ba mujj Abu Hubayda daf koo jël taxawal faar gi war ci giléem gi nga xam ne moo gën a magee ci giléem yi ñoroon, te teewul faar gi moo ko sut. kon mel na ne faar wu rëy la yoroon moom melo moom rab boobu nga xam ne moom leen suñu borom subhanahu wa taala xéewale la. nee na bi nga xamee ne ña ngi fay jógee nag ñu daal cay dagg loo xam ne mënees na koo yóbbaale ngir buñ demee man koo def ay seel, man koo jëfandikoo def ko ay seel. waaye bi ñu ñëwee wax ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana leen loolu de wërsëg wu leen suñu borom subhanahu wa taala génneel rek la. daan leen ndax indaale ngeen ci ñu ne ko waaw, ñu daal di koy jël, ña nga xam ne jëloon nañ denc ca ñëw indil ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy jëfandikoo. hadis boobu Muslim moo ko nettali. gis nga njëlbeen gi xiif moo leen sonaloon lool ba benn doomu tàndarma lañ daan jëfandikoo, waaye gis nga suñu borom subhanahu wa taala ni mu leen xéewalee ci rab boobu nga xam ne feeñalal na leen ko ci tefes gi, nga xam ne ci tefes gi am nañ fa weer woo xam ne ci rab boobu la ñuy jëfandikoo ba ñuy dem sax dañoo dagg di yóbbaale. kon bindee fi yàlla yi kenn xamul woon, suñu borom subhanahu wa taala rek moo leen xam. ba tey jëlee nañ ci Asma bint Yazid radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan sol mbubb mu loxo yu gudd wala simis, loxo yi daawul gudd, dafa daan jub rek fi nga xamee ne fi lay takkee montor daw waaye daawul gudd bay buube kem li nga xam noonu lañ ko xamee ñun ci suñuy loxo mbubb yi daawul yegg si foofu, moom dafa daan yem rek. loolu nag mel ni ne moo gën a noppale ci koo xam ne da ngay wogosu booy bëggee lekk di wogosu. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul sol yére yuy buube, lu cëkk la daan sol. ba tey jële nañ ci Jaabir radiyallahu taala anhu mu ne bisub yawmu xandaq ba ñuy gas ngaare wa, nee na dañ doon gas yawmu xandaq ab xare la woon, am na ñu koy woowee itam xaswatu ahzab. nee na bi ñuy gas pax ma dañ doon gas ba mu yàgg lu mel ni ab deg ab kuddiya baare leen ba mënuñu koo gas. biñ ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dañ doon gas de waaye daa mel ne ab deg daf ñoo baare ba mënuñu koo gas, xëy na lu naqaree gas lay doon. biñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne man mii de maay wàcc gas ko, man mii maay wàcc gas ko. bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wàcc nag nee na moom ab Jaabir nee na dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam biir bi mu takk ci ay xeer ngir xiif bu metti, ndax nee na booba toog nañ 3 jours yoo xam ne lekkuñu dara. nee na toog nañ 3 fan yoo xam ne lekkuñu dara.
nee na bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na pikk bi daal di koy dóor ci deg bi rek dafa mujj daal di nooy népp ñu daal di continuer seenum gas. nee na moom Jaabir moomu mu daal di ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw ndax doo ma digal ma dem kër ga damaa am aajo ci kër ga. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw demal. bi mu demee daal di ñëw wax soxna si ne ko man de nee ma gisee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de xam naa ne mënatula muñ xiif bi ndax amul lu nekk fi yow loo xam ne mënees na koo jëfandikoo. nee na mu ne ko kay amee naa fi tuuti pepp rek ak gàtt bu ndaw bee. nee na moom Jaabir mu daal di dem rendi gàtt ba fees ko defar ko dammate ko dugal ko ci cin la daal di wax soxna si ngir mu defar mburu mi. bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne ko dafa mel ne de doon nañu waajal aw ñam ca kër ga xam naa yow de bu fekkente ne mën ngaa dem ak ñeneen ñaar muy ñett yaakaar naa dina leen doy. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ma rek nu mu toll. nee na mu ne ko tuuti pepp la de ak akub gàtt. nee na mu ne ko loolu kay bari na. daal di ne ko demal wax soxna si ne ko bu mu teggi cin la te ñëwuma mburu ma itam bu mu ko tegg ca taal ba te ñëwuma. daal di wax mbooloo mi ne leen jug leen ñu dem yéen waa lansaari ak muhaajiroon yi jug leen ñu dem kër Jaabir. bi nga xamee ne Jaabir ñëw na ci soxna si nag ne ko soxna si de tey yërëm naa la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mi ngi ñëw ànd ak mbooloo mi. soxna si ne ko ndax laaj na la ñam yu nu mu toll. mu ne ko waaw laaj na ma ko wax ko de mu ne ko kon kay baax na. bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee daal di wax mbooloo mi ne leen dugg leen te bu leen buuxante ñu tàmbalee dugg ndànk-ndànk. bi ñu duggee ndànk-ndànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël loo xam ne daf koy muuree cin li ak mburu mi ba nga xam ne ñoom duñ ko gis di ko xeeb ndax loola bariwul woon. waaye bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dammee mburu def ci bool bi jël ci yàpp wi def daal di jox ñenn ñu lekk ba suur mu jox ñeneen ñu lekk ba suur mu jox ñeneen ñu lekk ba suur nga xam ne noonu la ko toppoo ba ñoom ñépp lekk ba suur ba mu des. la ca des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax soxna si ne ko lekkal ci lii te nga mayee ci ndax kat jamono ji dafa mel ne nit ñi xiif nañ. nga gis ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ngëneelam ak i xar baaxam mooy daf daan bari loo xam ne lu néew la maanaam loo xam ne daf daan néew nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ca tegee loxo wala mu ñaan ca rek dafay daal di bari. bu doon loo xam ne sax reggul kenn nit wala ñaari nit bu ca tegee loxoom wala mu ñaan rek dafay regg lu tolloog téeméeri nit wala lu ko jege. ni nga xamee ne noonu la ko defe woon ca kopp sow bañ weesu woon moom ak Abu Hurayra ci xadis bu xoromu boobu. xadis boobu muttafaqun alayhi la. ba tey jëlee nañ ci Anas radiyallahu taala anhu xam naa du so rek xadis biñ doon nettali léegi. mu ne moom Anas mooy nettali mu ne Abu Talha dafa mas a wax Ummu Sulaymin ne ko man de ni ma déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko waxee de xamee naa ci ne dafa xiif ndax kàddoom ga daal woyof na lool doyee dina lool. daane ko ndax dara newul ci yow loo xam ne mënees na koo jëfandikoo. mu ne ko kay daal di génnee lu bokk ci mburu moo xam ne peppum lors lañ ko defaree. nee na mu daal di koy jël daal di koy muur ci ak muuraayam goo xam ne moom soxna si moo ko moom. daal di ko koy defal làmbaay moom Anas soxna si mooy yaayu Anas waaye nag Abu Talha du baayam maanaam baayu jiitleem la. daal ne ko demal joxal ma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu ñëwee fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci jàkka ji ànd ak toog ak ay nit. nee na mu ñëw taxaw rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy xool ne ko ndax Abu Talha daf laa yónni mu ne ko waaw. mu ne ko ndax aw ñam la yónni mu ne ko waaw. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax mbooloo mi ne leen jug leen ñu dem kër Abu Talha. nee na man it ma daal di gaaw daw jiitu leen daw ci Abu Talha ne ko mbir am na de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw de te ànd ak ña nekkoon ci jàkk ji ñëpp. nee na Abu Talha moom it daal di gaaw daw ca soxna si ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mi ngi ñëw ànd ak ña nekkoon ca jàkka ja te ñun dara luñ leen mën a jox amu fi.
waaye soxna si donc gëm yàlla ne ko allahu wa rasuluhu alam, yàllaa ko yonentam de ñoom ñoo xam. nee na Abu Talha daal di génn gàttandu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal di ànd dugg ci biir. mu daal di woo soxna si ne ko indil li nga amee ci aw ñam, fekk boobu amuñu dara lu dul mburu moomu nga xam ne moom lañ joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu daal di indiwaat mburu moomu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàmbalee dammati mburu mi fekk Ummu Salama moomu Ummu Sulaymin yoroon na loo xam ne defukaay diwu ñor la, nga xam ne boo ko nalee diwu ñor moo ciy génn. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko diw mburu yi, waaye bu diwee daal di wax ne digal leen fukk ñu dugg. ñu yabal fukk dugg, fukk ñooña lekk ba regg génn, yeneen fukk duggaat, yeneen fukk ñooña buñ duggaatee lekk ba regg génn. nga xam ne bariwul woon, waaye gis nga wax na ne lu tolloog juróom-ñaar fukki nit, am ñu ne juróom-ñett fukki nit lekk nañ ci ba suur, te teewul des na bañ mayee ca seeni dëkkandoo kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko waxe woon léegi bokkoon na ci ay xar baaxam fekk loo xam ne lu néew la mu baril ko, fekk loo xam ne reggul sax kenn nit wala ñaar mu reggal ci junni nit wala juróom-ñett fukki nit ba lim bu soob yàlla suñu borom subhanahu wa taala. kon bunt boobu foofu la yam, muy ngëneelul xiif. ñu leen di jox dig daja, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.